بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بيننا وبينكم الأدلة والكتب suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi rubrique number 2 deuxième bi jotaay bi bu leen amal ci challenge bi mooy waxu Cheikh Tidiane nga xamante ni moom mooy sëriñu mbooleemi Tidiane moom Cheikh Tidiane dafa wax ci Jawahirul Maani mu ne fa kullu saajidin aw aabidin li gayrillahi fi zaahiri maa abada wala sajada illa allah li anna allaha huwa almutajalli fi tilkal maabudaat nee na wa tilkal albaas comme ni nga ko waxee nee na képp koo xam ni dafa sujootal wala mu jaamu leneen lu bokkut ak yàlla nee na kooku ci zaahir de kooku jaamul lu dul yàlla sujootalul lu dul yàlla nee na ku sujootal leneen lu dul yàlla wala jaamu keneen ku dul yàlla kooku na jàpp ni yàlla ci boppam la jaamu yàlla ci boppam la sujootal ndax yàlla mooy ki nga xamante ne moom moo nekk ci mbir yooyu ñuy jaamu wax ji di wax boo xam ne wax ji ci boppam kéefër la wax ji woote la ci kéefër ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa digal ñu jaamu ko moom dong bañ a jaamu leneen lu dul moom wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale comme bu fekkee sujjóot yàlla lañ ko war a defal jaamu yàlla lañ ko war a defal comme soo ne mun nañ ko defal keneen mu nekk jaamu yàlla comme nee nga nañ jaamu keneen ko dul yàlla benn ñaareel bi yàlla borom subhaanahu wa taala la wax laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna bu leen sujootal jant ak weer na ngeen sujootal yàlla mi ko sàkk comme jant ak weer leneen lu dul yàlla la te Cheikh lan la wax mu ne boo sujootalee leneen lu dul yàlla dafa mel ni yàlla nga sujootal yàlla nee na bul sujootal leneen lu dul yàlla jant ak weer leneen la lu dul yàlla lan la wax wasjudu lillahi alladi xalaqahunna na ngeen sujootal yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk da ngeen sujootal yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk bu fekkente ni yàlla ngeen di jaamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muaz benn saxaaba ba mu demee benn dëkk gis nit ña di sujootal seeni buur mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu sujootal ko mu jàpp ne loolu baax la yonente bi ne ko looy def nii mu ne damaa gis kat ay nit yu koy defal seen buur ma jàpp ni yaa ci gën a yàlla yow sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko su ma doon digal kenn sujootal kenn naa digal jigéen mu sujootal borom këram yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leneen lu dul yàlla la yonente bi sallallahu du yàlla waa est-ce que ba ko Muaz sujootalee daganal na ko da koo tere dafa mer ci loolu yàlla lan la wax wasjud waqtarib na nga sujootal yàlla nga jege yàlla la wax na ngeen sujootal yàlla borom bi subhaanahu wa taala wasjudu lillahi wa'budu na ngeen jaamu yàlla ngeen sujootal ko ndax jaamu yàlla sujoot jaamu yàlla la cheikh moom nee na nag ku sujootal keneen ku dul yàlla nga sujootal ko wax ji woote la ci bokkaale ndax bokkaale mooy jaamu keneen ku dul yàlla sujoot jaamu yàlla la moo tax yàlla mu ne na ngeen sujootal yàlla wa'buduhu ngeen jaamu ko ndax sujoot jaamu yàlla la nga ñëw nga taxaw nga ne ku sujootal keneen ku dul yàlla nga sujootal sujoot di jaamu yàlla ñu war ko defal yàlla ko wax ji lu ko gën a nekk njuumte amul wax ji mu ngi bëgg a def mu ngi prouvoir ne lépp yàlla la te loolu musiba la bu fekkee lépp yàlla la comme amul jaam amul bu fekkee lépp yàlla la comme ku bon amul ñépp baax waaw comme franc-maçon bi bonul góor jigéen bu bonul kenn bonul voilà comme li wax suufiyanke yoo xamante ni taxawul fenn seen wax yooyu dégg-dégg yooyu ak yu mel ne yëpp ay caaxaan la baynana wa baynakumul adilla wal kutub suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi tontu leen ñu ci dalil yi ngeen dem gëstu téere yi wallahu alam xayaakumullah
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk jullit yi baynana wa baynakumul adilla wal kutub tey nag da leen bëgg a andil waxu Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamante ne daf ko wax muy wax joo xamante ne waxu kéefër dëgg la wax joo xamante ne waxu bokkaale yàlla la bu amul dalil si alquran ak sunna te képp ku ko gëm ba deewaale ak moom di dem safara lu amul benn sikki sàkk Cheikh Ahmad Tidiane nee na si jawaahirul maani fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi taala fi zahirihi fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albas wa tilka al maabudat Cheikh Ahmad Tidiane nee na lépp looy jaamu wala nga koy sujootal maanaam si lu dul yàlla loo xamante ne da nga koy jaamu di ko sujootal loo xamante ne nekkul yàlla nee na li feeñ ci yàlla si jëm boppam moom nga sujootal moo xam xeer la moo xam garab la moo xam weer la moo xam jant la moo xam loo mënti sujootal maanaam te nekkul yàlla rek yàlla sa boppam nga sujootal ndax yàlla moo feeñ ci loolu ngay jaamu léegi wax ji nag mu waxu kéefër la premièrement waxu kéefër la alquranu karim daf ko weddi damal suratul fussilat aya 37 yàlla nee na wa min ayatihi llaylu wannahaar wassamsu walqamar laa tasjudu lissamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun yàlla nee na maanaam bokk na si ay kéemtaanam guddi geeg bëccëg gi jant beeg weer wi ba pare teg si ne bu leen sujjóotal mukk jant bi wala ngeen sujjóotal mukk weer wi sujjóotal leen yàlla mi nga xamante ne moo leen bokk bind bu fekkee yéen yàlla ngeen di jaamu bu dee yàlla ngeen di jaamu rek dee leen sujjóotal moom képp te soo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla yónnee wala yonent yi jiitu woon la leen fekkoon seen xeet daan ko def muy jaamu ay xeer wala ay garab di jaamu ay xërëm ba ñëwee lan la leen wax seen xeet yooyu an yabudullaha ma lakum min ilahin ghayri fattaqullaha wa ati'un maanaa jaamu leen yàlla mi ngeen xamante ne moo di kenn ndax amu leen beneen borom bu dul moom nan jaamu yàlla képp ndax xërëm yii ngeen di jaamu doo wut yàlla nekkul yàlla léegi kon Cheikh Ahmad Tidiane xanaa yéeféer yooyu noonu doon jaamu xërëm yi xanaa yàlla feeñul si xërëm yooyu wala garab yooyu xanaa yàlla feeñu si wala weer yi xanaa yàlla feeñu si kon wax ji waxu kéefër la maanaam lii mooy nañu delluwaat jaamu ay xërëm wala nañu delluwaat jaamu ay jant wala nañu delluwaat jaamu ay weer lii rek la ñu Cheikh Ahmad Tidiane maanaam lii rek la fi Cheikh Ahmad Tidiane wax lii ana dalilam si alquran ak sunna te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax na ne su ma doon digal nit ngir mu sujootal nit damay digal ki nga xamante ne mooy jigéen ngir mu sujootal borom këram bu fekkoon da ko doon digal day sujootal jigéen ngir mu sujootal borom këram waaye walakin loolu mënta nekk kenn du sujootal nit ku dul yàlla rek la ñu war a sujootal kon Cheikh Ahmad Tidiane ni waxam ji mu wax du dëgg du alquran ak sunna képp ku ko gëm wala nga koy def wallahi booy deen doon safara parce que yëpp maanaam mbiru bokkaale ngay def kenn du sujootal kenn ku dul yàlla képp moo yee sujjoot maanaam moo yee jàmm képp nag kon wax ji Cheikh Ahmad Tidiane wax nekkul dëgg léegi nag yéen ñi nga xamante ne yéen nekk di wax maanaam yéen tijaan yi lii seen sëriñ bii di wax Cheikh Ahmad Tidiane ka ñoo leen ngeen layal ko si alquran ak sunna baynana wa baynakumul adilla wal kutub suñu diggante génn mooy dalili ak téere yi képp nag dalili ak téere yi li Cheikh Ahmad Tidiane wax nag ëpp na lu rëy la nag waxu bokkalekatu yàlla la waxu yéefér la waxu ku ñeme yàlla la dara du si dëgg wassalaam baynana wa baynakumul adilla wal kutub cheikh nee na lépp lu ñuy sujjootal ci kawnu bi yàlla dong la ñuy sujjootal bon mën nañu jàpp ni bouddhiste bi nga xam ne dafay sujjootal ay yàllaam ñi nga xam ne dañuy sujjootal ay xeer ñiy sujjootal ay nit na ñoom ñi sujjootal ay garab ndax bon ñun jullit ñi dañu war a jàpp ni ñun ak ñoom ñoo bokk ñuy sujjootal te borom bi jalla wa ala wax ay yoon ci alquranul karim ci wàllu sujjoot ni mu nekkee jaamu yàlla ñu doyloo ci rek borom subhanahu wa taala nee na wasjud waqtarib sujjoot leen ngeen jege ma bon sujjoot jaamu yàlla la wasjudu lillahi yàlla ñaata yoon la ko wax ci alquranul karim bon sujjoot yàlla la ñeel yonent bi yàlla alayhi salaatu wasalaam aw saxaaba ñëw na ci moom nuyu ko bëgg ko sujjootal mu rocc loxoom ni ko lii nag mu ni ko man de dama ci bëgg teddal mu ni ko lii bu daganoon kenn ku koy def dañuy wax jigéen mu defal ko borom këram waaye ñun duñu sujjootal lu dul yàlla mbokk yi waa ji nee na leneen loo fi sujjootal keneen ko fi sujjootal yàlla dong ngay sujjootal bon ñu doon sujjootal Firawna ñi nga xamee ni dañu doon raamal xërëm yi bon ñooñee ana lan moo tax yàlla yónni woon ci ñoom ay yonent ngir ñu dañ ci loolee
bon ndax jullit bi nga xamee ni gëm na ni yàlla subhanahu wa taala de mooy ki ko sàkk te moom mooy yàlla ci sujjóot ndax baat yii de war na koo gëm dama jàpp ni tontu li mooy déedéet baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub suñu digganteeg yéen de li ñu bëgg rek mooy ngeen leeral ñu ci téere bi wala bokk ci li nga xam ne moom mooy xadis yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ak téere boroom xam-xam yu wéri ci alquran ak sunna wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu sàmm leen mu mel ni comme niñ ko doon waxee démb ak barki démb rek baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub suñ digganteeg yéen mooy dalili ak téere tey nag ñu bëggoon dellu ba dëkk bi ñuy wax Algérie ndeysaan ñu fekk fa kan Cheikh Tidiane dafa bind mu ne ci jawahirul maani mu ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri mu ni fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almaabud bokki Cheikh Tidiane mu ne képp amul kenn koo xamante ni da ngay sujjootal wala ngay jaamu leneen lu dul yàlla mu ne na nga xam ne sa sujjoot googee ak sa jaam boobee defaloo ko ku dul yàlla doy na waar. ok léegi mbokk yi bala ñuy dem ci leneen est-ce que lii mu wax nii xel nangu na ko dañ naan déedéet xel nangu ko parce que ki dëkk Inde ki fa dëkk wala ki dëkk beneen dëkk ay Éthiopie yu kenn xamul yooyu dëkk yooyu nga xam ni amaana mën nañoo wax ni ñi fa ëpp ñi di jaamu li ñuy jaamu ay nag ak indo yi ñooñu nag la ñuy jaamu di ko sujjootal wala nit Cheikh Tidiane ne na ñooñu ñëpp sujjootal nañu lu dul yàlla. ok léegi ñu dem ci alquran suñu borom subhanahu wa taala ni wa min ayatihi al-laylu wan-nahaar wash-shamsu wal-qamar laa tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu déggal wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun déggal borom bi yàlla li mu wax mu ni bu leen sujjootal jant bi wala weer bi waaye bu ngeen sujjoot na ngeen sujjootal yàlla ci tënk na ngeen sujjootal seen borom subhanahu wa taala benn saxaabaa ngi nii dafa jóge woon benn dëkk bu sori dëkk boobu dañ daan sujjootal seeni buur bu mu ñëwee daf ko defal yonent bi dafa nekk li ngay def lan moo tax nga koy def mun ko fa ma jógee de damay gis ñu koy sujjootal te xam naa ni yow mi yaa gën a yee ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu doon sujjoot day dagan pour ma sant ko doomu aadama kon dama koy sant jëkkër manaan soxna mu defal ko jëkkëram laa ilaha illa allah mbokk yi ana ayna uqulukum ana seeni xel lii Cheikh Tidiane bind lan mooy preuve am ci alquran ak ci sunna amul preuve amul dalil naam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu baynana wa baynakum al adilla wal kutub asalaamaaleykum wa rahmatullah baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi RH numéro 2 tey Cheikh Tidiane la ci benn bindam boo xamante ni képp ku ko gëm yéeféer nga moom bu ko gëmee ab yéeféer la woon muy bind boo xamante day tàbbal nit ñi ci ab bokkaale maanaam jaamu leneen lu dul yàlla boo demee ci jawahirul maani Cheikh Tidiane mi wax fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fa man abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almaabudat Cheikh Tidiane nee na bépp jaamu wala bépp sujjoot ci leneen lu nekkul yàlla ci li feeñ kooku di jaamu loolee wala muy sujjootal loolee jaamuwul kenn wala sujjootul kenn ku dul yàlla mu màgg bi ndax yàlla moo feeñ ci mbir moom wax ju du dëgg li tax du dëgg mooy bu fekkee yàlla day feeñ ci ab mbir nit ñi di ci mën di jaamu di jege borom bi subhanahu wa taala kon yàlla du yabal yenent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu yabal bépp yenent pour mu soril nit ñi ci jaamu xërëm yooyee waaye di leen jegeel di leen woo ci jaamu yàlla ay kenn ki waaw comme ni ko yàlla waxee ci aaya boobu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu taaxut yàlla nee na ci dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne moom moo yebal ci bépp xeet ab yenent yi la moo nekkoon seen mission mooy ñu jaamu yàllaay kenn ki waaye di sori li nga xam ne moom mooy bokkaale kon Cheikh Tidiane waxam ji mu wax nii du dëgg dañ koy dajji alxuraan dajji na ko waaye yàlla waxoon na wa maa qadarullah xaqa qadrihi doomu aadama yi joxuñu ko dayo gu mat dayoom kon Cheikh Tidiane bokk na ci aaya bi joxul yàlla gu mat dayoom ndax yàlla ak nu mu màggee
nga bëgg a jël lépp loo xamante ni yaa ngi koy sujjoot wala nga koy jaamu ta mën nga sujjootal ab xaj wala nga koy sujjootal ab nit wala nga koy sujjootal ab jant wala nga koy sujjoot ab weer ba pare ne yàlla ci boppam moom moo feeñ ci loolu noonu ci xaj bi wala ci ay góor jigéen yow déedéet loolu du dëgg. te yàlla xamaloon nañ ci alxuraan ne bu ñu sujjootal li nga xam ne moom mooy weer wi di ko sujjootal li nga xam ne moom mooy jant bi nañu sujjootal yàlla mi nga xam ne moom moo leen sàkk bu fekkee ñu yàlla kese la ñuy jaamu. kon waxu Cheikh Ahmad Tidiane bi du waxu dëgg wax la joo xam ne alxuraan daf koo dajji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dajji ko naka la ko dajjee mooy amoon na aw saxaaba bu ñëwoon ci moom di ko sujjootal di par respect la ko doon sujjootal mu ne ko lan nga jublu si lii ngay nii mu ne ko kat damaa gis dëkk sàngam kat seen buur yi dañ leen di sujjootal te yow yaa gën a yey ci sujjootal mu ne ko déedéet mukk bul ko defati waaw yàlla rek nga war a sujjootal bu fekkee sujjoot dafa daganoon ab nit di ko def damay wax kat borom na soxna sujjootal borom këram. kon nañu wax ne kon bu doon loolu dafa dagan kon borom kër moom moo ëpp doole seen sëriñ yi waaw waaye nag daganul yàlla ci boppam la ñu war a sujjootal comme ni nga ko waxee wasjud waqtarib nañ sujjoot tamit te jege. waaw kon Cheikh Ahmad Tidiane waxam ji du wax joo xam ne wax ju tegu la ci ak xel waaye du wax ju tegu ci li nga xam ne mooy ak xam-xam waaye nag maa leen koy fàttali baynana wa baynakumul adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi tontu leen ñu ci li nga xam ne moom mooy ci ay burhaan bu bàyyi ko ci alquran ak sunna. salaamualeykum wa rahmatullah ci beneen RH incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullah baynana wa baynakum adilla wal kutub suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere bi. suñu deuxième rubrique bii ñuy dugg tey bindu Cheikh Tidiane Chérif la yàlla na ko yàlla yërëm. Cheikh dafa bind si jawahirul maani fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa mutajalli fi tilka albas wa tilka almaabudat. mbokk yi Cheikh Tidiane Chérif moo bind si jawahirul maani dafa ne fa kullu aabidin képp koo xam ne yaa ngi jaamu aw saajidin wala ngay sujootal li gayri llahi fi zahir ku dul yàlla ci lu feeñ. ñu taxaw fii déglu bu baax Cheikh nee na lépp looy jaamu wala nga koy sujootal ci loo xam ne du yàlla mu nekk lu feeñ lu nit mën a gis moo xam ngay jaamu jant wala ngay jaamu weer seen que ni Cheikh nee na fama abada yow moom di jaamu jant wala weer jaamu woo wala sajada te it sujootuloo illa lillahi lu dul yàlla taala mu kawe mi li annahu ndaka moom yàlla jooju huwa moom mutajalli fi tilkal baas wa tilkal maabudat yàlla moo feeñ ci loolu ngay jaamu. masalan booy jaamu jant wala ngay jaamu weer Cheikh nee na yàlla ngay jaamu. qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin baynana wa baynakum adilla wal kutub. mbokk yi wax ji dafa uteeg alquran ak sunna. yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax suratul fusilat aya 37 borom bi subhanahu wa taala mi ngi fay wax ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. allahu akbar. mbokk yi yàlla borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ay aayam guddi ak bëccëg jant wi ak weer bi mu ne laa tasjudu bul sujootul mukk mbokk weer bi jant bi wala weer bi lii la sa borom wax waaye nag sujootalal ki nga xam ne moo bind jant bi ak weer bi. Cheikh Tidiane fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llah fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa mutajalli fi tilka albas wa tilka almaabudat. Cheikh bind na si téeréem yow mi sujootal jant wala ngay sujootal weer ci lu feeñ ñi ci di ko gis nii yow jaamu woo wala sujootuloo kudul yàlla ndax la nga sujootal yàlla moo ci feeñ. lii la Cheikh wax lii la yàlla wax. mbokk yi këru tarixe lu ñu yàq si diine golo yàq si tool dañuy fekk lu yàlla xaraamal ñu koy daganal fekk lu yàlla daganal ñu koy xaramal. yàlla moo xaramal nit du sujootal leneen lu dul yàlla. yàlla dafa xaramal nit du sujootal leneen lu dul yàlla. Cheikh nee na dagan na nga sujootal jant bi dagan na nga sujootal weer bi. qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin baynana wa baynakum adilla wal kutub. assalaamu aleykum wa rahmatullahi. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaye tamit di ko sàkku si yéen
di leen wax yéen sofiyanke yi baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi tey ñu indiloon leen ci waxi Seex Ahmad Tijaan muy wax ne ko fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillah fi saahir fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa al mutajallid fi tilka al albaas wa tilka al macbud. Seex Ahmad Tijaan nee na képp koo xamante ni yaa ngi jaamu wala ngay si jootal leneen lu dul yàlla si lu feeñ jaamu woo ko dul yàlla si jootaloo ko dul yàlla subhanallah. mbokk yi wax bi nii du dëgg, wax bi nii waxu yéefar la te képp koo xamante ni gëm nga wax bi nii yéefar nga. waa su fekkente ni waxam bi dëgg la kon lan moo tax yàlla yónni yonent yi ci xeet yi ngir ñuy woo nit ñi suñu jaamu yàlla waaye sori li nga xam ne ni mooy bokkaale. yàlla dafa wax ci alquran wa min ayatihi laylu wan nahaar wa samsu wal xamar laa tasjudu li samsi wa li xamar wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyaahu taxbudun. yàlla mu ne bokk na ci kéemtaanam yi guddi gi ak bëccëg bi, weer bi ak jant bi. mu ne waaye de bu leen ci jootal weer bu leen ci jootal jant bi, na ngeen ci jootal yàlla mi nga xam si ni moo leen sàkk su fekkente ni moom ngeen di jaamu. donc alquran daji na waxu Seex Ahmad Tijaan bii nii. di leen fàttali baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. asalaamaaleykum wa rahmatullah. baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub partie 2. tey ñi ñëw di wax ak Tijaan yi ndax seen sëriñ moo bind moo di Cheikh Tijaan. Cheikh Tijaan day wax ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillah fi zahiri fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almacbudat. subhanallah. Cheikh daf ne bépp jaamu bu nit di jaamu loo xam ne maanaam wala mu koy sujootal ci lu wuute ak yàlla li gayrillah. Cheikh nee na fi zahiri loolu noonu ngay jaamu de maanaam jaamu woo wala sujootaloo lu dul yàlla ndax loolu noonu ngay jaamu yàlla moo ci feeñ. maanaam tey ji su ma yettoon sama xërëm taxaw fii di ko jaamu Cheikh nee na yàlla lay jaamu wala ma doon jaamu jant bi wala weer beeg yu demee noonu Cheikh nee na yàlla lay jaamu. waaye léegi man sama première question mooy lan moo taxoon kon yénti yàlla Ibrahim doon toj xërëmu yéeféer yu njëkk ya lan moo tax yénti yàlla Ibrahim tojoon xërëm yooyu noonu sama question moo ngi noonu. sama deuxième question mooy yéeféeru Màkka yi ndax ñoom ay yéeféer lañ woon ñu daan jaamu ay xërëm ndax ñoom ay yéeféer lañ woon kon ay julli lañ. bu ñu demee si surat Fusilat yàlla mi ngi naan wa min ayati laylan wa nahaara wa shamsi wal xamar laa tasjudu li shamsi bu leen sujudal shamsi bi wala li xamar bu leen sujudal weer bi wasjudu lillahi alladina xalaqahunna. dégg nga yàlla mi ñuy tere sax ñu jaamu jant bi ak weer bi pourtant selon Cheikh mën nañoo jaamu jant bi ak weer bi. subhanallah mbokk yi Cheikh lim pas-pas bii mu yor pas-pas bu bon la pas-pas bu bon lii wérul wallahi langi wérul. nag maa ngi xaar seen dalil fuy wane ne man su ma yettee sama chaise ba mu normal mën naa xaa jaamu wala sama jaamoo lal bi may tëdd sama jaamoo miir bi yàlla lay jaamu. lii mat wallahi langi ñun yéeféeri njëkk yi ñooñu tane wallahi seen jullit sax ñoo taxaw bind lii nii ay nit topp la mbokk yi yeewu leen wallahi langi yeewu leen. lii ku bind lii nii kii pas-pasu kufur la pas-pasu yéeféer lay jàllale. lii nii mooy pas-pasu yéeféer dëgg pas-pasu yéeféer lay jàllale. li am solo mooy li yàlla wax fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul suñu amee lenn lu ñu jël si diini dinañ ko delloo ci yàlla nee na ak yonent bi nee na. donc tey loolu lañ ñëwoon baaxee leen ko ci partie 2 wu rubrique bi donc baynana wa baynakumul adilla wal kutub suñu digganteeg yéen mooy dalili ak téere yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. baynana wa baynakumul adilla wal kutub. mbokk yi bi mooy suñ deuxième réplique bi nga xam ne dañ koy def chaque semaine ba pare di leen fàttalil ne lu nekk diggante ñun ak yéen moom mooy firnde yi ak li nga xam ne firnde yi nga xam ne dañ koy jël ci téere bi. tey na dañu ñëw ci wax ji nga xam ne ñu ngi koy nettali ci jawahirul maani te jawahirul maani suñ ko waxee loolu mooy delluwaayu tariqatu tijaaniya maanaam bokk na ci seen delluwaay waaye foofee ñu ngi fay nettali ne Cheikh Ahmedu Tijaan moo wax ji nga xam ne moom lañ teg ci pénc mi te di ci laaj seeni ay adilla. Cheikh Ahmed Tijaan nee na fa kullu abidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaas wa tilka al maabudaat. Cheikh Ahmed Tijaan ne képp ku
sujuudal leneen lu nekkut yàlla si lu feeñ maanaam yàlla si boppam nga sujuudal yàlla mi kawe mi maanaam moom nga sujuudal te nee na sax bal yàlla si boppam de moom moo feeñ si loolee ngay sujuudal wax ji tamit wax ju rëy la comme niñ koy defee rek toujours wax yu rëy ngay fekk si téere yi te bii nag dafa wuute ak li nga xam ne moom mooy aaya bi ñu leen ciy tegal te mu nekk sotu Fussilat nekk si aaya fanweer ak 2 borom bi subhaanahu wa taala dañu xamal li nga xam ne leneen lu dul yàlla yi nga xam ne nit yi dañ koy sujuudal yàlla si boppam nee na buñ sujuudal yooyee borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñu wa min ayaatihi leylu wannahaaru walchamsu walqamar mu ne de bokk na si ay mandargaam ay kéemtaaneam moom borom bi subhaanahu wa taala mooy guddi beeg bëccëg beeg jant beeg weer bi waaye mu ne yooye mbir de laa tasjudu li shamsi wala lil qamar mu ne waaye bu ñu sujuudal jant beeg weer bi bal lan lañuy def wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun waaye nañuy sujuudal yàlla mi nga xam ne moom moo créé yooyee di jant beeg weer bi in kuntum iyaahu taabudu su fekkee ne nag moom képp lañuy jaam su fekkee ne nag dangay bokkaale kon nag dangay topp Cheikh Ahmedu Tidiane li mu wax maanaam nga sujuudal yeneen yu dul yàlla te loolu moom xam ngeen loolu moom fu mu leen di jëmee parce que borom bi subhaanahu wa taala dina jéggale bàkkaar yépp mais bàkkaaru bokkaale moom borom bi subhaanahu wa taala nee na du ko jéggale kon nag bàyyi leen seeni bokkaale yi ngeen nekkee Cheikh Ahmedu Tidiane li mu wax ni lii waxu bokkaale la te képp ku ci nekk na nga xam ne lii wax ji ci boppam waxu kéeféer la topp ko nag nga jëfee ko nag loolu daf lay jëmee ci kéeféer kon dellu leen ngeen xam ne alquran ak sunna mooy dëgg te ñeneen ñi fii lañ sukkandikoo ci yoon bi di yàlla lu nekk naan lépp yàlla la ci lii leen ko jëlee moo taxit dinañ dem ci ay bàmmeel di sujuud dinañ tiim ay photo di sujuud ngir lan dañuy jàpp ne borom bi ci boppam moom moo feeñ ci mbir yooyu comme ni ko Cheikh Ahmedu Tidiane waxe fii mu ne ñu fa kullu aabidin aw saajidin li ghayrillahi fi zahir ci lu feeñ yooyu jàpp ne yàlla moom moo feeñ ci mbir yooyee moo taxit ay nit jàpp pas-pas boobu ba di sujudal leneen lu dul borom bi subhaanahu wa taala te yàlla subhaanahu wa taala du jéggal bakkaaru bokkaale kon baynana alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñun mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen fàttali rek mooy yéen sufiyanke yi baynana wa baynakum adillatu wal kutub waaw tey dañoo ñëwoon indil leen benn mbindu Cheikh Ahmad Tidiane muy wax ne képp ku jaamu keneen ku dul yàlla wala nga sujootal keneen ku dul yàlla ci zahir sujootaloo kenn jaamuwoo kenn ku dul yàlla mooy poser question ñi nga xam dañoo topp Cheikh Ahmad Tidiane naka la ñuy def ak aayay borom subhanahu wa taala yi nga xam dañuy weddi loolu naka la ñuy def ak loolu waaye na ngeen fexee rek ba na ngeen ñu indil burhaan incha allah seen lay indi leen ka ngeen wax ñu bu fekkee lii ngeen gëm dëgg la rek indi leen ñu seen preuve ci alquran ak sunna waaw Cheikh Ahmad Tidiane de dafa wax ci jawahirul maani ci faslu rabia
juzu saani page 233 Cheikh Ahmad Tidiane mu ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaas wa tilka al maabudaat Cheikh Ahmad Tidiane nee na képp ku jaamu keneen ku dul yàlla wala képp ku sujootal keneen ku dul yàlla ci zahir ci li feeñ sujootalul kenn jaamuwul kenn ku dul yàlla mi nga xamante ne ku màgg la mooy suñu benn yàlla bi li waral loolu mooy li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaas wa tilka al maabudaat li waral loolu mooy borom subhanahu wa taala moom moo def ak feeñ yàlla moom moo feeñ ci mbir moomee nga xam ne an koy jaamu te nekkul yàlla loolu moo tax ñu koy jaamu Cheikh Ahmad wax lii la wax waaw ñu leen di wax nag yéen tijaan yi indil lu ñu seen preuve ak naka ngeen def ak aaye borom subhanahu wa taala yii nga xamante ne dañoo ñëw di dàq si wax Cheikh Ahmad Tidiane bi yi nga xam ne wax nag waaye naka ngeen def ak aaya borom bi subhanahu wa taala bii muy wax ne ab yonent bu mu yónni bu nekk aw si aw xeet yónni mu ma ko lu dul ngir mu digal xeet woowee nañu jaamu yàlla képp te bañ nga bokkaale ak leen wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ya'budu llaha wajtanibu taagut naka ngeen def ak aaya yi bokk yi kon Cheikh Ahmad Tidiane waxam bii dañ koy fobeere dañ koy sànni fële ndax lan saxul ci diine islam kenn mënu kaa saxal ci diine ndax yàlla kenn képp la waaw te yàlla bëggul ñu koy jaamu di boolewaale ak jaamu gu keneen ku dul borom subhanahu wa taala yàlla dafa bëgg ñu jaamu ko moom képp moom kese bokk la keneen duñ ko nangu ñu bokkaale ak keneen waaw kon yéen tijaan yi indil leen seen preuve ci wax Cheikh Ahmad Tidiane bi mu wax ni ak tamit bu fekkee dafa wax li feeñ moom yaakaar naa ne mënoo see joxe exemple ba joxe exemple bu raw jant bi wala weer bi ndax ñaar yooyu moom fu ñu mën a feeñ ci àdduna bi benn lañ ci monde maanaam ci àdduna bi lu muy rëy rek benn lañ fi waaye fu ñu feeñ ñëpp teg ci seen bët muy jant bi waaw kon yaakaar naa exemple boobu moo gën a rëy lépp borom subhanahu wa taala mu ne jantam bii ak weeram bii bu leen sujootal bu leen jaamu de waaye jaamu leen yàlla mi nga xamante ne moom moo leen bind waaw su fekkee nangu ngeen yéen ne ay jaamu yàlla ngeen rek bu leen jaamu keneen ku dul yàlla bu leen jaamu jant bi bu leen jaamu weer wi waaye jaamu leen yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind su fekkee ne gëm ngeen yéen ay jaamu yàlla ngeen yàlla mu ne jant bi kéemaanam la de weer wi kéemaanam la de guddi gi kéemaanu borom subhanahu wa taala bëccëg gi kéemaanu borom subhanahu wa taala la yàlla mu ne yooyu yëpp bu leen ci jaamu benn jaamu leen man borom subhanahu wa taala wala moo gën a rëy kéemaanu jant bi lu mu lëndëm bu jant bi ne tàng fii taxaw looy lamp lu mu leer bu jant bi génnee lamp boobu day fay kenn gitul gisati leeraay jant bi képp moo fi nekk kon bu fekkee luy feeñ ba dab ci jant bi dangay taxaw yàlla mu ne wa min ayaatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamaru laa tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun borom bi subhanahu wa taala day lii la wax kon yow mi ñëw di dëggal wax Cheikh Ahmad Tidiane bi na nga fexe ba booy ñëw di ma tontu nag ma tontu ci li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yàlla borom subhanahu wa taala daf ñoo dénkaat ci suuratu Nisaa mu ñu fay dénkaat ne ñun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.